allahu akbar allahu akbar. kon wane tamit ci kaw ne dama laa bëggal lu baax fekk ne kii lor la bëgg sa alkande la bëgg, loolu tamit pexe seytaane la. te loolu tamit ba léegi bu ñu ko delloowaatee ci jamono ji ñuy dund, ñi fi nekk di ay soldaaram loolu la ñuy dund ba léegi. lan la ñuy wan àdduna bi mooy ñoom civilisation lañ bëgg, jàmm lañ bëgg, ay paix, baatu paix ngay dégg, baatu humanitaire, humanisme, genre kii slogan yu ngand yooyu rek ngay bëgg. te wallahi deret ji tuuru ci àdduna bi ak fitna ji fi am à 99,99% ñoom la. ñoo koy togg di rendi doomu aadama yi, di rey doomu aadama yi ngir seeni propre intérêt. ku àtt na jël ay doomu aadama di jaay, di jël alal ji dem di dund ak say doom, fekk nit ci këram mu nekk gor nga jël ko dugal ko ci ay bato ànd ak moom jëm ak moom Amérique, ñii di dee ngay sànni ci ndox mi jën yi di lekk, dem ba àgg ñi ngi seen nga teg leen ci ay marché di waxaale di jaay, jël alal jooju di ko yóbbu. kooku mën nga jàngal nit ñi jàmm wala bëggal nit ñi jàmm? mën nga wëlbatikuwaat ñëw soldaaru jàmm naan ay feew ak ay yooyu? waruñu woon sax wax liñ def ci àdduna bi ci yàq ak liñ fi tuur ci deret, ci millions yi doomu aadama yi ñu fi taal ngir ñoom ñu mu nekk ci seen confort bi ñu nekk tey. mën nga wax ne li ñuy dund ci confort bi ñuy dund yépp ci deretu doomu aadama yi lañ ko manqué. bokk nañ ci ñun africains yi nga xamante ne ñun ñooy les sacrifiés. ba léegi ñu ngi fiy ñëw di ñu nax di jël suñu alal di ko yóbbu di ko lekk di ko dunde ñoom, di ñu gën di nag buux ci ndox mi ñuy gën di dugg ci biir. wan nañu démocratie la, am ngeen démocratie, ku def élection daal ñu ne la yow démocrate nga. démocratie mooy élection quoi. te élection yi ay wuruj la tappale yu kenn xamul. léegi chaque fois tamit wan la ci kaw ne lu baax laa la bëggal, lu nangam sàngam mu ngi noonu. mooy chaque fois li ñu tuddee sapeur pompier pyromane, mooy kii taal sa kër mooy ñëwaat daw wëlbatiku ñëw yore otoom naan xaaral ma fayal la tàkk bi ku ko taal fekk ne moom moo ko taal. loolu moom la seytaane di def, mooy ñëw di wane ne lu baax laa la bëggal fekk ne daf la bëgg a lor. mu bokkaat ci tamit ba léegi mooy taaralal la àdduna ba nga fàtte kër gi nga jóge woon nga xam ne fa nga war a dellu. seytaane tamit bokk na ci li mu waxoon ne qaala rabbi fa bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fi l ardi wa la ughwiyannahum ajmain. waaye léegi yi ñuy jële ci xew-xew boobu ak taxawaay boobu bokkaat na ci ba léegi yi ñu ci jàngee mooy doomu aadama dafa faible. ndax doomu aadama dafa bëri ay tentation, te léeg-léeg day àgg ci moom foo xam ni pour mu muñ ko day jafe. léeg-léeg suñu bëggee ñun ak bëgg lu neex ak yooyu daf ñuy fàtteloo léeg-léeg risques yi nga xam ne moom la ñuy courir. ndax boo xoolee seytaane foofu rek la jaaree aadama, bëggloo ko ak xemmemloo ko ak yu mel noonu rek ci la ko topp. shajaratul xuld mulkin la yabla ma nahakum, yu mel noonu la ko wax ba fàtteloo ko conséquence li ko yàlla waxoon ne ko fatakuna min az-zalimin. conséquence jëf bi bu ko defee lan moo ciy juddoo. te li waroon na koo fàttaliku, ndax seytaane daf koo wax baat boo xam ne daf ñuy fàttaliwaat li ñu yàlla waxoon ne inna kayda sheytaani kaana daifa. mooy seytaane lu ay nas ak nocceem bëri chaque fois day am faay boo xam ne boo taxawee tuuti fàttaliku xoolaat di nga xam ne lii jàllul daal ça ne colle pas. ndax lan la wax ci aadama? daf ne ko maa nahaakuma, kan la ko wax? waxul maa nahaakuma allahu de. bu doon laahu la wax nga ni xëy na keneen la koo xam ni amul lu muy concerne, mais def na ko maa nahaakuma rabbukuma. sa rabb bi rabb lan mooy rabb? ki la sàkk moom la loo am mu defal la ko, mu ñëw ne la kooku lim la sant daf la ko sant pour yàqal la. est ce que ku mel noonu war nga ko gëm? waroo ko gëm. baatu rabb bi mu jëfandikoo bi mu koy convaincre ci yàlla, mais loolu boo taxawee tuuti waroo ko déglu. sa borom bu la sàkk defal la loo am, rabb nga xam ne mooy ki la taxaw, mi ngi jógee ci ak tarbiya, mooy ki nga xam ne moo lay taxaw defal la lépp loo am, moo la ko jox. kooku nit dina wëlbatikuwaat ñëw ne la kooku daf la tere dara parce que daf la bëgg a yàqal, wala daf la digal dara parce que daf la bëgg a yàqal, nga koy gëm. loolu mooy wane ne kon seytaane ay pexeem boo ko seetluwaatee tuuti xam ne ak nooy ak woyof mi ngi ci. kon doomu aadama ci boppam moo faible. mooy li kenn di wax naan gaa yi nekk tey di noot nit ñi amuñu doole, ñun ñoo faible. ñaar yooyu am na différence trop. mooy ñoom amuñu doole mais ñun ñoo faible. mooy ñun bu ñu faible woon li ñuy def du am. loolu rek lay tekki. kon li ñuy def tey mu yëm nit ñi lu bari ci àdduna bi, ci yàq àdduna bi, détruire àdduna bi, noot nit ñi, noot xelu nit ñi, tàqale nit ñi ak seen diine, ku fi bëgg dara lu uteeg ñoom seen i bëgg-bëgg ñu xañ la jàmm, diaboliser la, façon fitna bu ne ñu teg la ko ba nga mujj ñëw fekk si leen ci liñ bëgg. loolu noonu li tax ñoom ñu mën koo am mooy ñun ñoo faible. loolu lay tekki. tayib mu bokkaat ci tamit ba léegi mooy doomu aadama
bi nga xamante ni wala aadama mi nga xamante ni moom moo xañ iblis li mu amoon cër bi mu amoon il faut que soxor nekk seen diggante ndax dañuy wax ne moytul ki nga xam ni dañ koo dàq ci xéewal te am ku tax ñu dàq ko ci xéewal googu li ci ëpp keñaan dafay nekk ci seen diggante te loolu moo am ci diggante aadama ak ki nga xamante ne bi moom mooy iblis mooy li mu waxoon ne araaytaka hada alladi karamta alayya la in axartani ila yawmi alqiyamati la axtanikanna durriyatahu illa qalila tayib mu bokkaat ci liñ ciy jële tamit ci xew-xew boobu mooy soxor baaxul muy xasad di keñaan mooy yàlla lu mu defal nit ci lu baax yéene ko boobaa yow dina la jariñ te du la lor insha allah ndax xéewalu yàlla yaatu na nit ñi da ngay relativiser yàlla li waxoon nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayati dunya wa rafana baadahum fawqa baadin darajat li yettaxida baaduhum baadan suxriya mooy doomu aadama yi il faut que complémentarité am suñu diggante ku nekk ak ni la yàlla joxe ku nekk ak ni la yàlla mayee des fois nag yaa ko dul gis di gis li ñeneen ñi am mooy tax yonent bi waxoon alayhi salatu wasalaam bu leen di xool ñi leen féete kaw de leen xool ñi leen féete suuf pour ngeen bañ a weddi mbugalu xéewalu yàlla ci yéen mooy doomu aadama léeg-léeg moom yi ko yàlla jox ci ay mbir ci xéewal te mu nekk lu yaatu loo xam ne yemul rek ci wàllu xaalis ak ni ko nit ñu bëri foogee matériel bi ñuy wax ni mais ci anam bu bëri la bi ci gën a am solo mooy diine di la yàlla jox yàlla may la jàmm may la sago may la wér yooyu yëpp ay xéewal yu màgg la yu rëy a rëy la yàlla def la jullit def la doomu aadama bu ko neexoon mu def la lu gën a doye di ci mbindeef yi nit ñi di la doye ak di la suufeel yu bari ci yoo xam nit ki war na ci mën a delloo boppam pour gis xéewalu yàlla ci moom mais léeg-léeg dañ koy fàtte ndax li ngay teg sa bët ci yeneen ñi yàlla jox ñeneen ñi te dara wóoru la ci ñooñu ngay teg sa bët ci ñoom ñoo la ëpp ay xéewal amaana ñoom am na lu ñàkk loo xam ne yàlla may na la ko loolu moo leen gënal ñoom alal ji ñu yor maanaam am na xëy na ku yor alal nga gis ko yow yaakaar ne moo la ëppale xéewal lu la yàlla may yow xañ ko moom loolu moo ko gënal alal ji mu am bu ko mënoon am jaral na ko ñàkk alalam te yow am nga ko mais des fois da nga koy am ba pare mu tuuti trop ci say bët doo ko gis loolu moo tax kon soxor amul solo lu yàlla jox nit yéene ko da ngay am jàmm am na xadis bu ci ñëw donte xadis dañ koo jam yërëm mooy bi yonente bi alayhi salaam toogee ci jataay ba mu yàgg mu ne saxaaba yi am na kuy nit ku bokk ci waa aljanna kuy ñëw léegi ci jataay bi ñu jékki-jékki benn ci saxaaba yi tëll mi ngi yore ay dàllam mooy koo xam ne yëgul dara ci yaramam moom xamul sax ne wax nañ ci moom dara dafa jàpp woon bay soog a ñëw sikkim baa ngi tooy ak ndox muy ñëw ci mbooloo mi daal di ñëw rek fa mbooloo mi yam mu toog yëgul sax lu xew gaa yi xoolante ne kii lay wax ñu toogaat si ëllëg sa mu waxaat même chose même personne bi ñëwaat Abdullah ibn Amr ibn al-As ne leen man dinaa leen ko toppal ba xam espionné ko xam waa ji lan la làqatoo di ko def lu tax yonent bi waxal ko lii bi waa ji jógee di ñibbi mu dab ko ne ko dama xaw a am problème jafe-jafe sama kër dama bëggoon fanaan sa kër est-ce que mën na nekk kooku ne ko nañ dem mu dem fanaan ak moom pour espionner ko gis ne kii deful ci jaamu yàlla ñoom luñ deful wax dëgg yàlla gisul benn particularité ci moom kon lan la war a doon bi mu nekkee ak moom daal ay fan gisul dara lu ko jaaxal gis na waaji bu tëddee guddi dina wëlbatiku di tudd yàlla bu demee ba fajar guddi gi sori fajar di waa jege mu jug jàpp julli xaar bu fajar jotee mu dem julli yooyu daal la gis ci moom bi mu ko demee bay ñibbi ne ko nag du ma ñibbi te waxuma la li taxoon ma ñëw fi expliqué ko li taxoon ma ñëw fa kooku ne ko li nga gis dong laay def du leneen lii rek moo fi nekk awma leneen lu may def ba muy dem mu daal di fàttaliku ne ko ñëwal am na lu ma fàtte mu ne ko lenn mu ne ko sama xol bi denc lu ma ci kenn lu bon denc lu ma ci kenn lenn ku yàlla defal mbir lu mu nit ma yàlla defal mbir ci xéewal sama xol da ciy tàlli Abdullah ibn Amr na ko yaa ngi soog a wax ci yow kay lii la li nga xam ni loolu moo ñu të ñun loolu mooy suñu problème lii ngay xeet ni yow jàppe woo ko dara li mooy problème bi muy xol xadis bu ñu jam la mais maanaa bu yaatu la am moo tax kon iblis gis nga li ko keñaan jural li ko soxor juralu ko dara lu dul yàlla dàq ko ci xéewalam dàq ko ci yërmandeem te kim doon soxoree di ko jéem a yàqal yàlla jox ko mooy li ma waxoon summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada mooy ne kam doon jéem a yàqal sax gis nga après li yàlla wax yàlla da koo jël jegeel ko boppam jéggal ko la mu defoon daal di koy teg ci yoonu njub ne ko demal kon yàqalu ko boppam la yàqal moo tax soxor muy xasad ki nga xam ne moo koy def moom moo ciy loru du ci lor ki nga xamante ne bi moom la koy jëmale ci moom mu bokkaat ci tamit li ñu jàngee ci taxawaay bi mooy yërmande ci yàlla am ci ñun doomu aadama ak bëgg bu ñu bëgg ak bëgguñu sauver ndax wallahi alazim bi xew-xew boobu amee seytaane tëkku aadama bu leen yàlla jëloon rek jóoru leen ci àdduna bi bàyyi leen fi kon doomu aadama yi alku nañ bu yàgg ndax pexey seytaane waaye yàlla subhaanahu wa taala ngir wattuñu ak sàmmuñu mu jaarale aadama fi mu ko jaarale
pour aar ñu ci diggante suñu diggante ak seytaane ak ñi nga xamante ne ñooy kuréelu seytaane loolu tamit dañ ciy jàngee ne seytaane kenn mënta dox sa diggante ak moom ku dul yàlla bis bu nit ki soree yàlla rek seytaane këf ko moo tax saa boo soreelee nit ñi ak yàlla xamal ne yaa ngi wooteel seytaane moo tax fi ñaari kuréel ñoo fi nekk kuréelu yàlla ak kuréelu seytaane comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ne alladina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladina kafaru yuqatiluna fi sabili shaytan aw fi sabili taghut fa qatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa mooy ne ñi liggéeyal yàlla ñoo fi nekk ak ñi liggéeyal seytaane képp koo xam ne da ngay soril nit ñi yàlla ci ay caaxaan wala ci réer wala ci lu mën a doon yaa ngi wooteel seytaane yaa ngi koy wooteel seytaane moom yàlla moo mën a dox sa digganteeg moom moo tax al xaafis ibn kasir nee na ñetti bërëb yi nga xam ne yépp ci la yàlla subhanahu wa taala tudd pexey seytaane ak ni muy nootee doomu aadama dafay tudd noon bi nga xamante ni mooy noonu nit ne la naxanteel ak moom rafetal sa diggante ak moom mën nga dem ba am sympathie mën nga dem ba ay sentiment am ñëwaat mu daal di nekk sa waay waaye noonu bi nga xam ne mooy noonu seytaane bi moom saa bu ko yàlla tuddee daf naan dawal nga làqatu ci yàlla ndax yàlla rek moo la ci mën a aar moom loo koy jéem a neexal mu lay gën a alak di la gën a sonal kon na nga ko sori bokkaat na ci tamit ba léegi ci taxawaay yooyu liñ ciy jële mooy yàlla subhanahu wa taala bu mu jaaralee aadama fi nga xamante ni mooy aljanna waxoon ko ne ko du fa manqué ñeenti mbir mooy fu mu dëkk lu mu lekk lu mu naan ak tamit lu mu sol ñeent yooyu noonu bi nga xamante ni bi wàcc nañ ci kaw suuf mook xawaa mu ñàkk ko moom moo ko war a utali ji bopp mu utal ko xawaa mooy li mu wax ne fala yuxrijannakuma min aljannati fa tashqa jooju mooy yow mi yaa koy uti ji li nga am fii ci lu neex même bu la ci xawaa influencé ba nga topp ko ci tamit bis bu ngeen ko ñàkkee yow yaay gàddu coono bi yépp ndax di nga utali ji sa bopp utal ko moom moo tax tamit bon soxna yi baax nañ trop macha allah mais léeg-léeg seen conseils yi jar na di def ndànk tuuti di ko analyser waat parce que dañ lay dugal ba nga dugg ñu bàyyi la ci biir loolu la ma benn booy waxoon ma koy moytuloo xale yi mu ne ma grand ñii mu ne ma ñoom ku leen topp ñu tardé la te duñu ànd ak ku tardé tayib liñ doon wax sànq tamit ci li tax yàlla jaarale fa aadam bokk na ci mooy pour bu ñu xamee aljanna xam existence u aljanna ak neexaay ba fa nekk suñu xel yépp nekkaat ci dellu fa ak bëggaat faa dellu loolu dafa mel daf ñoo topp ndax kenn ku nekk ci ñun benn genu aadama mi ngi ci yow même bu fekkente ni mënoo am yëg-yëg ba ca aadama amoon mais dina am lu la ci topp bu ñu ko tuddee ne wane ko wax ni mel ak yooyu dina am lu yëngu ci yow dina am lu yëngu ci yow mooy kenn ku nekk ci ñun benn borom xam dafa wax ne boo jëlee benn kaasu boisson nga sotti ko ci soo ndox bi jaxasoo ak moom nga jël ko sotti ko ci teen bi jaxasoo ak moom nga tànqaat ci teen bi encore sottiwaat ko ci déeg bi jaxasoo ak moom nga tànqaat ci loolu sotti ko ci géej gi jaxasoo ak moom mu ne kaasu boisson bu njëkk ba mu ne benn tibb ndox boo tibbati ci géej gi am na lenn lu ci nekk mu ne ñun noonu lañ mel ci aadama kenn ku nekk ci ñun am na genu aadama bu nekk ci yow kon bu yàlla subhanahu wa ta'ala jaaralee aadama aljanna ñun ñëpp yëg-yëg boobu ba léegi des na ci ñun mi ngi suñu fitra mooy mi ngi si suñu nature léegi ci xadisul qudsi yonente bi alayhi salaam nee na malaaka yi dem ci kaw suuf di xool nit ñi ci liñ nekk dañuy romb nit ñi nekk di jaamu yàlla di ñaan yàlla aljanna di ko musu safara bu ñëwee ci yàlla da leen di laaj fekk moo leen gën a xam mu ne sama jaam ñooñu lu ci luñ nekk ñu ne ko ñoom dañ lay ñaan aljanna di la moytu di la ñaan pour nga musal leen ci safara mu ne ndax aljanna jiñ may ñaan gis nañ ko ñu ne ko déedéet gisuñu ko mu ne waaw ñoom gisuñu ko ñuy ñaan yàlla pour yàlla dugal leen ci waaw bu ñu ko gisoon nu muy mel ci ñoom naka lay mu ne ñoo ne gaay na ko bu ñu ko gisoon mooy dootuñu am yitte lu dul aljanna waaw dootuñu am yitte dañ ko gën a bëgg dinañ la ko gën a ñaan dinañ ci gën a sonn nañ gën a def ay effort loolu kon li muy tekki kon mooy yàlla bu dugalee aadama foofu génnewaat ko indi ko fii ci kaw suuf lu mu fi jànkoonteel ci jafe-jafe rek loolu di delloo xelam ci këram gi nga xam ne ma ngi koy xaar yàlla na yàlla def aljana mel noonu ci ñun aljanna ji nga xam ne moom lañ doon wax sànq ne tamit ndax fa la aadama nekkoon ci loolu lañ ci yem mooy ne li gën a wér mooy aljanna ji nga xam ni mooy aljanna ji yàlla jagleel jaamam ñu ko gëm di ko jaamu te ñuy ñaan yàlla dugal ñu fa aljanna jooju fa la duggoon du aljanna ju nekkoon ci kaw suuf di benn tool nii rek ndax yàlla subhanahu wa ta'ala chaque fois bu koy wax day jëfandikoo alif ak laam ne aljanna fala yuxrijannakuma min aljanna qulna ya aadam uskun anta wa zawjuka aljanna jooju li muy tekki mooy ba ñu xam la ndax alif ak laam jooju lil ahd la
ba tamit noonu tamit yonente bi alayhi salaam nee na Moussa bi mu dajeeg Adama dafa mer ci génn bi ñu génn mu ne Adama yow góor gi tooñ nga ñu de yow yaa tax ba ñu génn aljanna jafe-jafe yi ñuy dund fi yépp yow la xadis saxiix fi saxiix Buxaari jafe-jafe yi ñuy dund yépp yow la yaa tax ba ñu génn Adama ne ko waaw Moussa yow xaritu yàlla nga di yonent yàlla jox la xam-xam nga may dal di wax ci man ci loo xamante ne yàlla dogal na ko ci man ndax jàngaloo ci li la yàlla jox ci xam-xam ne yàlla bindoon na laata mu may sàkk ne dinaa génn aljanna fii laa jëm kon bul ma indil ay problème man foo doon faa jaaroon rek foofu du woon fu may toog léegi foofu am na wax ju fa am mooy Ibnul Qayyim wax na ci masala boobu ci ne ndax ki nga xamante ne mooy Adama parce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ne foofu Adama dafa yey Moussa ne waaw li nga wax dëgg la comme yàlla moo ko namoon ci yow loolu tamit dañ ciy déggee ne aljanna Adama demu fa woon pour dëkk fa sax fa daf fa doon romb borom xam-xam yi sax istinbaatee nañ ko muy déggee nañ ko ci wax ji ko wax ne ko uskun anta wa zawjuka aljanna uskun mi ngi mel ne ngay dem tukki sa kër vide nga jël nit kenn ci koñ bi ne ko dëkkal sama kër léegi boo dellusee mu naan la yaa ne ma woon dëkk fi de kër gi léegi maa ko moom mite naa ko sama tur ndax dañ naan la dëkk fi lañ la wax dëkk fi te ci wala yaa ko moom moo tax dañ ne sax nit bu waxee nit ne ko dëkkal ci kër gi bu faatoo kër googu ay doomam dañ ko doon parce que kenn du ci déggee ne moo ko moom dëkkal kon tamit Adama bi ko yàlla ne dëkkal ci aljanna tekkiwul ne yàlla jox na ko comme moom ko loolu day tekki ne kon dëkkam boobu dëkk bu temporaire la woon rek pour benn jamono la woon rek moo tax tamit loolu ko Adama wax day wane day gën a feddali loolu mooy ne foofu nekkuloon fu muy sax dàkk dafa doon jaar jàll Ibnu Qayyim neen foofu dañ fay xool ne Adama sukkandikuwul ci ndogal pour jéem a justifier lu mu def moo tax masalaw nit ki def bàkkaar nga koy yedd mu ne yàlla moo ko dogal ci man du dugg foofu nee na moom Adama bi muy wax ak Moussa ci li yàlla bindoon ci moom waxu ko ne ko lekk gi mu lekk garab gi muy bàkkaar bi mu def loolu da ko assumé mais génn gi mu génn la ko wax ne ko loolu lu yàlla dogaloon ci man la mënuma ci dara lekk garab gi sabab la rek su ma ko defoon su ma ko defuloon yépp damay génn kon Adama sukkandikuwul ci ndogalu yàlla pour layal bàkkaar bu mu def moo tax kon ndogal kenn du ci sukkandiku pour layal bàkkaar tayib loolu day gën a feddali ni kon aljanna ji nga xam ne fa lañ génn mooy aljanna ji nga xam ne fa la yàlla di dugal ay jaamam Ibn Abdul Aziz taxaw ci jubluwaay yi tax yàlla sàkk Iblis wàcce ko mu ànd ak Adama ñëw ci kaw suuf ndax nit ku gisam gàtt mën na wax ne yàlla moo ñu sonal lim ñu sonalee mooy lan moo tax muy bàyyi Iblis mu fi ñëw mënu ko woon rey jamono jooju faat ko dootul exister ti wala mu jël ko tëj ko fenn nit ñi noppalu ci moom mais loolu gàtt gis-gis la ndax comme li ñu waxoon bi yàlla di wax malaaka yi naan leen xam naa lu ngeen xamul mooy yàlla ay mbiram da cay am lu mu cay jubluwaay yu kawe yoo xam ne boo dul xoolee fu sori léeg-léeg doo ko gis da nga gis ne dafa wax ne yàlla subhaanahu wa taala bàyyi gi mu ko bàyyi mu wàcc ay jubluwaay yu bëree ngi ci bokk na ci wane boppam wane mën-mënam ci ni mu sàkkee lëndëm sàkk leer sàkk guddi sàkk bëccëg noonu la mën a sàkkee Jibril sàkk Iblis kon nekkul ne yàlla benn xeet rek la mën a sàkk waaye yàlla moom la sopp mu mën a sàkk ku baax ba mel ne Jibril ku baax ba mel ne Muhammad alayhim assalaam waaye tamit ku yées bon ba mel ne Firawna ku yées bon ba mel ne Iblis de nee na loolu moo gën a mat ka nga waxoon ne mbindee fi dañu waroon nekk lu homogène loo xam ne benn rek la ñuy doon duñu am ak uute leneen li ci des mooy yàlla tamit bëgg na wane yërmandeem ci jaam ñi ndax jaam ñi nekk fi di juum di ko jéggalu fu ñu toll loolu da koo bëgg moom yàlla mooy li yonent bi waxoon ci xadisu Abi Hurayra ne bu ngeen dul woon juum di jéggalu seen borom kon yàlla jële leen fi indi fi kuy juum di ko jéggalu mu koy jéggal kon loolu jubluwaayu yàlla la loolu nag tekkiwul ne kon acca na la neex léegi nga commencé di bàkkaar mais li muy tekki mooy mënoo ñàkk a bàkkaar ndax loolu nature la bu yàlla def ci yow nature la bu yàlla def ci yow ndax mënoo matal sëkk sa digganteeg sa borom leneen la ci des tamit mooy ba léegi ñun yàlla subhaanahu wa taala daf ñu fi indi pour nattoo ñu jaamu ko jaamu googu dafay jël ay forme yu bëree bëri du rek julli gi ngay julleeg yu mel noonu yépp sax mi ngi ci biir waaye lenn lu ci nekk ci loolu foog mu am lu ñëw di ko jafeel pour mu mën a nekk nattu ndax nattu boo dajale woon ay nit ne leen kaay leen da ngeen def examen ñu dugg ngeen leen 1+1 gars yi dañu naan ci def ñuy fontoo bu ñuy wax examen mooy dafa war a am tuuti jafe-jafe bu ci nekk boo xam ne dina tax nit ki xaw a def ay effort tuuti pour xalaat pour def ay kii góorgóorlu pour mën a xëy na at mi kële moom échoué
mais bu dee lu yomb loo xamante ni bi jarul sa nga koy laaj nit ñi loolu boobaa kon jarul nga naan da nga examiner nit ñi yàlla tamit bu ñu fi wàccee ne daf ñuy nattoo ñu jaamu ko kon foog mu am tuuti benn jafe-jafe bu ci nekk jafe-jafe jooju mooy seytaane mi fi nekk ne du bàyyi nit ñi ñu def ko wala tajidu aktharahum shakirin lépp ci ñoom doo leen fekk ñu lay jaamu shakirin foofu borom xam ne li muy tekki mooy muwahhidin aabidin duñ la jaamu dinaa la aqudanna lahum sirataka almustaqim dinaa toog ci sa yoon wu jub yi ba duñ ci jaar dinaa leen dévier thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin dinaa leen dikkal ci seen dundu àdduna bi fexe ba yàqal leen ko rafetal leen ko dugal leen ci ay tentation ak ay bànneex ba mu yàqu dugal leen tamit ci seen dugg tamit ci seen alaxira sàggan loo leen ci tayee loo leen ci ba duñ ko yittewoo dikkee leen ci seen jëf yu baax dikkee leen ci seen jëf yu bon fu ne dinaa leen fa dikkee fexe ba dévier leen jafe-jafe boobu mooy tax nit ki am mérite mooy tax nit ki di def ay effort di góorgóorlu pour jéem a baax jéem a jub mais bu doon lu yomb loo xam ne ñëpp a koy mën kon du am benn mérite boo xam dina ci nekk kon yàlla jubluwaay yi tax mu bàyyi fi iblis am na lu tax leneen li ci des tamit mooy iblis mooy ginaar gi ci kër gi ginaar gi ci kër gi dañ daan wax bu njëkkoon naan ginaar gi baax na ci kër gi parce que lu la metti boo ñëwee teg sa abu boo tegee sa ndogu guddi sax ndogu lu tuuri nga ni maxalla ginaar gi ne fii di sonal nit ñi xëy na sax ginaar gi tuuru ko mais lu nit bëgg a wax dina ko jaarale ci ginaar gi waaw loolu moo tax ñu ne ginaar gi baax na ci kër gi mooy ci ngay gaaruwaale li nga bëgg a gaaruwaale daal bu ginaar gi defee dara sax kenn def dara nga ne ginaar gi dafa bëri coow fekk ne xëy na am na koo ci jublu seytaane nag mooy ginaar gi ci kër gi da ngay ku def njombem ñu wax mu ne seytaane bëri doole rek fekk moom la moo ko def boo demee sax seytaane ngi naan waa ji daf may tooñ mais moo ko def ba pare naan seytaane moo bëri doole moom doomu aadama yi dañ koy tàmm di wax te wóorul leen ne la waa ji def seytaane ko ci moo ko defloo moo tax kon seytaane nekkam bi mu fi nekk baax na ci côté boobu noonu loolu mooy wane rek xerañuk yàlla subhanahu wa taala mu bokkaat ci li ñu jàngee ci xew-xew bi mooy ne nit bul di waru tamit ci li nga njëkk a def ci sa dund wala lu nit njëkk a def ci dundam mais nañu bàyyi xel li mujj yonent bi alayhi salatu wasalaam daf doon wax ne inna al abda la yaamalu amala ahli nnaar wa innahu min ahli aljanna wa yaamalu amala ahli aljanna wa huwa min ahli nnaar wa innama al amalu bil xawaatim xadis mi ngi saxi Buxaari mu ne nit dina jëf waa safara ci lu ngay gis tey fekk ne moom ci waa aljanna la bokk li muy tekki mooy du ci faatu du ci dee amaana balaa muy faatu yàlla jubbante ko teg ko ci njub mu def lu tax mu texe nit dina nekk ci lu baax ba nga ni kii ci waa aljanna la fekk ne ci waa safara la bokk loolu li muy tekki mooy du ci faatu moo tax mu ne li am solo dëgg-dëgg ci jëf mooy la ca mujj innama al amalu bil xawaatim loolu moo daan tiital as salafu saalix mooy di jaaxle ak tiit di xam man ci lan laay mujj ci lan la ma dee di fekk ndax ci loolu ngay dekki iblis xoolal ci cër yi mu amoon yi ñu wax bu fekkee ni ñu ko waxee noonu la demee woon cër yi ko yàlla joxoon yépp ba ñu ne woon caabi aljana ci loxoom la nekkoon ak xoolal fi mu mujjee kon innama al amalu bil xawaatim mu bokkaat ci tamit ñu ci jàngaatee ba léegi mooy qaidatu sadd zaria mooy tëj buntu fitna mooy nit doo exposé sa bopp ci ay fitna ak ay tentation yu tax nga ciy tàbbi da nga koy moytu yàlla bi muy wax ak xawa ak aadama ci aljanna daf ne leen bu leen jege garab gii na ngeen sore garab gi dukk leen ci aljanna lekk leen fi lu leen neex aljanna li fi nekk ci ay garab bëri na waaye garab gi na nga ko moytu waaye dañuy wax ne lu ñu la teree daf lay xëcc doomu aadama loo ko tere rek mu ne dina ko def loolu moom daf lay fitnaal parce que nga lu tax ñu tere ma ko am na lu tax am na lu war a nekk ba def ko fekk ne yàlla xam na ne li nga war a mën a def lu bëri la mi ngi mel ne yàlla ne nañ moytu ndiku njaaloo jigéen boo xam ne takkuloo ko jigéen na nga araamal sa bopp bul xool bul def bul nangam yaa ngi ak sa soxna soo xam ne loo soxla ci jigéen mën nga ko am ci moom comme na ko yonente bi alayhi salaam waxee ne kenn ci yéen bu gisee ci jigéen dara mu fitnaal ko na dellu ci soxnaam ndax la kooka yor moom la yor noonu la ko waxee alayhi salaatu wasalaam mooy xeex boo xamante ni xeexu xel la bu nit ki war a def ci boppam pour jéem a fexe maîtriser boppam ak yemale ay bëgg-bëggam wa illaa boo ko defulee seytaane ëpp la doole fekk loo xamante ni bi boo ko defee sax amalu la njariñ mu fexe ba def loolu ko mooy yi ñu seytaane di ndax diñ def loolu ci ay mbir yu éphémère yoo xam ne amul benn njariñ parce que lu mu neex bi fii lay yem te résultat bi benn la bu fekkente ni sa soxna la résultat bi ak bu dee du ci sa soxna benn la muy désir bi nga ciy jëlee ci njeexital bi benn la même yëg-yëg bi la mais lan moo tax seytaane di la ñëw di la ko nax di la ko def loo fii xaram fii fu dagan la nim ci garab gi lay delluwaat garab yi fi nekk yu nit ki mën a lekk bëri na bàyyil bi mu fexe ba lekk loola ko du xiif moo tax mu lekk ko moom c'est sûr yeneen bëgg-bëgg ak yeneen mbir la ci laxas ba tax mu lekk loo ko
léegi tamit yàlla mi ngi wax ne ko na nga ko moytandiku sori woon ko moo gën bañ koo jege ndax boo jegee rek tàbbi ci loolu li muy tekki mooy nit soril fu fitna nekk bul exposer sa bopp ci ay fitna yaakaar ne yow mën nga résister léeg-léeg noonu ngay def ba seytaane nax la nga tàbbi ci mooy kon di daw fitna di moytandiku fitna. mu bokkaat ci tamit ba léegi borom xam yi li ñuy wax ci yonent yi ndax dinañ def bàkkaar wala duñ def bàkkaar ndax aadama yàlla daf ne fa asa aadamu rabbahu wala wa asa aadamu rabbahu fa gawa summa ijtabaahu rabbuhu wa taaba alayhi wa hada mooy aadama yàlla daf ne dafa moy léegi ndax yonent yi nañ mooy ndax aadama yonent la comme ñëw ci xadis abi dhar bi mu laajee yonent bi alayhi salaam aadam mu ne ko aadam yonent la bu yàlla waxal nabiyun mukallam léegi mu def loo xam yàlla bàkkaar la ko tudde am ñu wax ne ñoom ay maasumun lañ min as-saghaa'ir wal kabaa'ir mooy yàlla daf leen a fekk duñ def bàkkaar bu ndaw duñ def bàkkaar bu mag ndax ku ñuy roy ci moom mënta def bàkkaar waaye li gën a jege ci madhab ahli sunna mooy am na lu yàlla tudd lenn ci seen i bàkkaar yu ndaw ay saghaa'ir lañ koy tuddee ci ñoom mën nañ ko tuddee bàkkaar bu doon kenn ci ñun duñ ko tuddee bàkkaar mooy li kenn ci borom xam doon wax ne ñoom seen i bàkkaar mooy suñu jëf ju baax ñun ndax njuumte lay doon ci léeg-léeg kenn ci ñoom lu muy juum ci benn àtte yàlla yedd ko ci loolu ne ko loolu yellul ci moom afa allahu anka lima azinta lahum lu mel ne bi mu wax ak yonente bi alayhi salatu wasalaam ci yenn mbir yoo xam ne def na ko yàlla di ko ci yeddaange googu tekkiwul ne dafa ñëw def bàkkaar comme bàkkaar yu soof yu doye di yi nit ñi di def déedéet yonentu du def loolu mais mbir mooy ñëw mu wax ci wala mu def ci dara na mu ko defee yàlla yedd ko ci loolu ñu tuddee ko bàkkaar kon loolu noonu dina am ci ñoom te saa bu amee yàlla ginnaaw bi dinañ ko tuub yàlla jéggal leen ko mu bokkaat ci tamit yi ñu ciy jële mooy bàkkaar doye di rek lay julal borom iblis bi mu defee bàkkaar bi ci la ko yàlla wàcce ci la ko yàlla destitué ci la ko yàlla suufeel ne ko innaka min as-saghirin bokk nga ci ñi nga xamante ni bi dañuy daal di suufe kon bàkkaar day doyadil nit moo tax ñu war koo moytandiku mu bokkaat ci tamit ba léegi mooy ne seytaane dafay woo doomu aadama ngir toroxal ko ci li muy jëmale doomu aadama yépp ngir toroxal ko la ndax li yàlla subhanahu wa ta'ala wax ci aadama ak xawa mooy bi ñu lekkee garab gi badat lahuma sawaatuhuma wa tafiqa yaxsifaani alayhima min waraqil janna bi ñu lekkee garab gi ci la seeni awra feeñ te daawuñu gis seeni awra avant loolu yàlla daf leen suturaaloon dafa leen worma bi leen seytaane lekkloowee garab gi ci la xotti seen worma xotti seen sutura kon li muy tekki mooy seytaane xotti sutura doomu aadama rek mooy yitteem wuññi awra doomu aadama mooy yitteem bu ko defee toog fële mook ay gaam di reetaan dindi ak nite ci doomu aadama rek la bëgg ndax xam ne nite googu la ko doomu aadama gëne bu fexee ba dindi ko ci moom def ci moom ak bàyyi ma boobaa léegi am na lu mu bëggoon dafay mel ne kuy jël revanche am ci nit ndax kiñaan gi nekk ci moom jëm ci ñun moo tax waruñu nangu wootekatu seytaane yi woo doomu aadama ci chaque fois di ko toroxal jàpp jigéen ñi summi leen wuññi leen xoolal monde bi léegi dem na ba ay jigéen ci Occident di jug sax di alarmé wu ci ñi nekk ci monde boobu nit ñi jàppee jigéen ñi siddi leen ba ñu wow koŋ sol leen ay yére ñu lappar da nga sax kuy dox di daanu di tëñëx di ci jële feebar bu anorexie lañ ciy jële anorexie yaakaar naa ñi def médecins yi ñi ngi fi toog xam nañ ci dara lañ ciy jële dañuy dem ba dañuy ragale sax lekk dootuñ ñemee lekk tellement dañ leen di traumatiser ci da ngay ñëw war a def seen défilé yooyu ñu naan la yaa ngi mel ne nag ni nga toll nii dafa ëpp wàññeekul di la wax genre wax yoo xam dañu mu jigéen dañuy ragale lekk am na ci ñoo xamante ne bu ñu lekkee sax seen biir attanatul lekk dañuy lekk mu di ko wacciwaat mujj wow koŋ jàpp jigéen ñi sol la leen yu bon loolu noonu mbiru seytaane dong la wax yu seytaan la te noonu la defoon suñu maam aadama fexe ba wuññi seen i awra kon wuññi gi ñu wuññiloo nit ñi seen awra yi wallahi ci seytaane la jóge wa illaa yàlla ni mu teralee doomu aadama taar ak mat ak yëkkatiku ci doomu aadama rek la bëgg ci moom surtout jigéen ak cër bi nga xamante ni am na ko fu ñu toll ñu ngi koy jël di ko doyadal di ko toroxal te ci ay nax rek lañ koy jaarale comme nax yi seytaane naxoon suñu maam chaque fois ci façon bu rafet wala émancipation des femmes nangam sangam ay jaam lañ leen def seytaane utul ay awliya utul ay xarit ay jaam lay ut alam ahad ilaykum an la taabudu sheytaan lañ yàlla waxoon alam ahad ilaykum ya bani aadama an la taabudu sheytaana wa an ibuduni hada siratu mustaqim yàlla lim ñu waxoon dénkuñu ko te sax dénk sax la wax alam ahad ilaykum ndax dénkuma leen woon mooy ku lay wax dara di la ko fàttali di la dénk bala di la yàpp mooy bu leen jaamu seytaane la ñu yàlla waxoon ñu bëri di dem di lëkkaloog seytaane yaakaar ne ay copain lañ déedéet seytaane ku ñëw ci daaraam xamal ne jaam nga mu jël ay tànkam teg la ko nga nekk jaamam même bu la foogloowee ne jox na la pouvoir da la koy naxe ay jaam la yor
beneen bi ci des mooy ñu mu yóbbu safara la bëgg xam na ni fa la jëm mais ñu mu àndal la bëgg innama yad'u xisbahu li yakun min ashaabi sair mais yàlla lim ñu ciy wax ñun doomu aadama dafa dëgër bopp doomu aadama dafay gaaw a fàtte ndax aadama ñaar yooyu moo ci am dëgër bopp moo ñu tere la bul def nga def beneen bi mooy fàtte mi ngi ci ndax li yàlla wax ne wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya mooy dañuy fàtte fàtte gi mooy yàlla lu ñu wax daf ne inna cheytaana lakum aduwun fattaxiduhu aduwa cheytaane seen noonu la jàppee leen ko noonu borom xam ne nañ foofu information la ñu yàlla jox ba pare jox ñu benn directive jox ñu benn ndigal information bi mooy cheytaane seen noonu la ñun ñëpp ñu ne loolu moom dëgg la loolu moom dëgg la jàppee leen ko noonu ñu ne non dañuy xoolaat mooy dëggal nañ information bi mais jëfewuñu ndigle li loolu mooy suñu problème loolu moo tax cheytaane di gën a bëri ay ñi nga xamante ñoom leen beneen bi ci des mooy tolluwaayu tuub ak am njariñu tuub ak solo gu mu am solo aadama lu mu def li muy rëy rëy yépp yàlla dafa wax ne fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi yàlla daf ko déey jox ko ay kaddu mu tagg ci yàlla ñaan ci yàlla njëggal yàlla jéggal ko yamul sax ci jéggal ko waaye yàlla da koo yëkkatiwaat la wax yëkkati ko ba pare teg ko ci njub kon lu yàqu ci yow ci seytaane lu mu la yàqal rek ci ay bàkkaar tuub mën na ko defar yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuhan wallahi njëggalu yàlla lu yaatu la njëggalu yàlla lu yaatu la seytaane mënuñu koo yàqal moo tax bi gaa yi ñëwee ci moom soldaaram yi mu ne leen nit ñi ci lu ngeen leen di réeral ñu ne naan rey ñi naan lii mu ne loolu yépp bu ñu ko defee dinañ tuub yàlla jéggal leen fokk ma lijjanti loo xam ne daal nit ñi dinañ ko def di am bàkkaar te duñ tuub loolu mooy lan mooy bidaa ci diina yàlla di sos ci diina yàlla ak di yàq diina yàlla ci ki koy def li ci ëpp day yaakaar ni moom yoonu aljanna lay xàll fekk ne seytaane nga jàpp ci loxoom jëmale ko safara nasalullah salaamata wal afiya leneen li ñuy tëje mooy seytaane tëkku yim tëkku doomu aadama ak tëkku yim tëkku aadama ak ay sëtam yépp ne dina leen sànq dina leen réeral dina leen lu ne mu wax ko loolu yàlla zann rek la ko tuddee wala qad saddaqa alayhim iblisu zannahu fattabacuuhu illa fariqan min almuminin wa ma kaana lahu alayhim min sultaanin illa li naclama man yuminu bil axirati mimman huwa minha fi shakk wa rabbuka ala kulli cheyin xafid yàlla li mu ko tuddee mooy njot yàlla nee na ñoom ñooña ci ñi nekkoon ak malik saba da ko wax waaye yàlla nee na ñoom ñooña topp nañ seytaane ba seytaane dëggal ci ñoom lam njottoon mooy seytaane lam njottoon ne dina sànk lépp ci doomu aadama yi am na ci nit ñi ñoo xam ne may nañ ko dëgg maanaam fexe nañ ba seytaane am dëgg ba mu wax dëgg alors que moom lam doon wax amu ci lu ko wóor ndax lii waa ji ñëw xamu ko mais lu mu foogoon la ne am na pouvoir def ko bi muy ànd ak aadama di wàcc naan ay sëtam li ci ëpp dina leen dévier dafa yaakaaroon ne lu mu am pouvoir mën koo def la bi mu ñëwee nag nooy neexi topp ko mu ne kon ndakate man li ma waxoon am na moo tax yàlla ne wala qad saddaqa alayhim iblisu zannahu li mu njottoon dëggal na ko ci ñoom waaye nag lu ci mbir mi tamit mën a am ak lu coow li mën a bëri ak lu seytaane mën a bëri pouvoir tey ci adduna bi ñuy dund nii adduna bu bëri satanisme la adduna boo xamante ni gaawu seytaane yi amaat nañ ci doole lool lu bëri ci lu ñuy gis ci caaxaan yeeg réer géeg yàqute bi wallahi seytaane moo nekk ci ginnaaw te ña ca nekk boo jàngatee seen doxalin bu baax a baax xam ne ñi seytaane moo leen ngemb ba ci ay niveau yoo xam ne sax nit ñi ci bëri soupçonné wuñ ko seytaane moo nekk ci ginnaaw te des fois malheureusement li amoon ci diggante aadama ak seytaane moo ciy am maanahaakuma rabbukuma di wax ak nit naan ko rabbuka lim la tere sa borom lim la tere mu nga koy déglu loolu moo ci am mooy léeg-léeg nax yi day yomb waroon a neex a xam mais nit ñi duñ ko xam ndax duñ ko seetlu mooy des fois ki lay nax li nekk ci moom ci yëfi seytaane dafa bari ba boo xoolee tuuti rek xam ne kii gaaw nitu seytaane la des fois sax dañ la koy wan ci seen i symbole ak ci seen i mbir yoo xam ni daanaka dalay wan carrément ne la moom seytaane moo ko yebal pour mu yàq nit ñi mais ku mel noonu la nit ñi sax di gën a tee topp léegi suñu jamono mais li seen doole di bëri bëri yépp du seen doole gu bëri mais ñun ñoo néew doole yàlla subhanahu wa taala dina sàmm ay nitam ndax daf ko waxoon ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan wa kafa bi rabbika wakila samay jaam mënoo ci ñoom dara yàlla nañ yàlla boole ci jaamam yooyu nga xam ne seytaane mënul ci ñoom dara hada wallahu alam wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain alhamdulillah kon ñu ngi gërëm al ustaz Mor ci exposé bi am solo bi mu def ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sàmmal ñu ko barkeel xam-xam bi gannaaw loolu xam naa am na ay laaj yu fi jot a rot am na ci yoo xamante ni am na relation ak thème bi ak yoo xamante ni ñoom daanaka ci yeneen la jëm kon ñoo xam naa dañ koy yéexal jiital yi nga xamante ni am relation ak thème bi
bi si jiitu mooy kii dafay laajte ni jaan wi na nag ñu jéggal ma ci kii bi te moom comme que laaj bi dafa jëm ci jaan mu ne comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci xadis bi maanaam boo gisee jaan sab kër bu ko rey lu dul ne da nga ko maanaam prévenir ñetti yoon ba xam loolu day valable ba ci jamono ji wala déet. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala ala kulli xaal ci Madina la waxoon xaw ma ba xam dina jël atte bi dina ñëw ba léegi ndax moom noonu ma ko xamee woon dina jafe yow nga mën ko xamee noonu daf ne inna bil madinati jaannun aslamu qad aslamu loolu la waxoon daf ne am na ci Madina ay jinne yoo xamante ne wala jaannan qad aslamu am na ci Madina ay jinne yoo xamante ne bi dañoo tuub ku gis ci yéen lenn ci loolu na ko xupp ñetti fan wa illaa mu rey ko loolu la waxoon léegi nag ndax dañ koy indi ba suñu jamono ji allahu alam laa adri. barakallahu fiikum kii day laaj mu ne naka la ñuy déggee ay borom bi subhanahu wa taala di wax ni fa talaqa aadamu kalimatin min rabbihi fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim donte am na ay wax yu bëri yu si ñëw mu ne maanaam ban dégg-dégg lañ ciy am ba xam nañ dellu rek ci li nga xamante mooy kaw aaya gi bidun dalil wala. aaya boobu li ci borom xam yi xëy na di wax mooy yan kalimaat la ko yàlla baaxe fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim baat yooyu ko yàlla déy mu ko doon wax ba yàlla jéggal ko am nañu wax ne mooy rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alzalimin am nañu wax ne loolu la doon wax mooy yàlla ñun day jom na tooñ nañ suñu bopp ndax li ñu def ni suñu bopp lañ tooñ mooy li mu ko waxoon ne ko fa takuna min alzalimin ndax yàlla kenn du ko tooñ mooy li mu wax ne fa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun mooy boo defee li la yàlla tere tooñuloo yàlla sa bopp nga tooñ ndax sa bopp nga yàqal li nga def du lor yàlla léegi loolu moo tax aadama xam ne kon tooñ na boppam mook Hawa ñu ne yow suñu borom tooñ nañ suñu bopp bu fekkente ni jéggaloo ñu baal ñu suñu bàkkaar bi ñu def dinañ bokk ci ñi nga xamante ne bi ñuy tooñ la ñuy doon mooy ñu perte la ñuy doon nee nañ kàddu googu la doon wax ba yàlla jéggal ko te fi'lan loolu mooy li gën a dëgër donte ñeneen wax nañ yeneen baat yoo xam ne ay baati tasbix la baatu lu mel ne subhaanallahi wa bihamdihi nga xam ne mooy ñaanu malaaka yi léegi lu ci mën a am lii ñëw ci suratul araf moom moo gën a dëgër mais bu nit ki waxee tamit leneen ne moom la ci baat yi nga xam ne ay baati ñaan yu sax ci sunna wala ci alxuraan la doo ko mën a weddi ndax ay xew-xew la yoo xamante ne léeg-léeg dogu ci lenn dafay jafe wallahu alam. barakallahu fiikum kii dafay laajte mu ne yan argument la ñuy andi ci ñi nga xamante ni dañuy wax ne amul aw yonent bu ñuul te it ba xam am na ci doomi aadama yi koo xamante ni ku ñuul la woon. laa adri xaw ma ba xam am na woon yonent bu ñuul wala li ma xam mooy yàlla subhanahu wa taala yebal na ay yonent yu mu wax yonent bi ak yonent yu mu laan yu mu ko waxul loolu tamit minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusum alayk mooy yonent yi yàlla yebal am na ñu ci wax yonent bi alayhi salaam mbiram ñaar fukk ak juróom wala ñaar fukk ak ñeent ci ute bi ñu ute ci ñenn ci ñoom ndax yonent lañ wala duñ yonent waaye am na ci ñoom ñu bëri ñoo xamante ni yàlla waxul seen mbir ci alquran waxu ko yonent bi alayhi salatu wasalaam léegi nag dogu ci yonent yi ñaata la ñoo ci yan xeet rek la yem ak ci yan xeet la yemul loolu yàlla moo ko xam kon dëgg ndax xeet yi yan xeet ñoo ci am yonent ak xeet yi ci amul yonent loolu nit ci mënu see dogu li mu ñuy wax daal mooy wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taaxut communauté bu musa am dem ba nekk civilisation bu mag bu taxaw yàlla yebal ci ñoom yonent boobu ñëw woo leen jëmale leen ci tawxid loolu ci ñi fi jaar ñëpp yàlla neen def na ko ak ñoom ndax li mu waxoon mooy wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula mooy yàlla ne waxoon ne du mbëggal ay nit lu dul yebal na ci ñoom yonent kon loolu liñ ciy déggee mooy yonent yàlla yebal bëri nañ trop depuis fi yàlla wàcce aadama ba léegi yonent yàlla yebal bëri nañ leneen li ci nekk mooy bu fekkee tamit ak ñuul dafa jiitu ci nit te loolu du ma ko wax dogu ci mais xam leen ne bokk leen ci waxi tafsir yi nga xam ne du ay waxu scientifique yi wax ci doomu aadama xëy na golo la woon ak jaar ci li ñuy wax ci li ñu tuddee théorie de l'évolution bu Charles Darwin mi nga xam ne ay léeba ko lippoon la gën a nuróol mais ñi nga xam ne dañuy wax ci xam-xam bi ñuy tekki baatu aadam ak xawwa li ñuy wax mooy baat yooyu ñuul lay tegtale ñuul mooy as-sumra mooy nit ko wax comme ñun li ñuy tuddee ñu dañ suñu continent bi dañuy wax continent noir arabe yi li ñuy wax mooy alqaratu samra mooy ñun suñu couleur asmar la asmar boobu moom la yàlla tuddee woon aadam moom la ko jox tur boobu la ko yàlla jox te tur boobu la joxoon xawwa moo tax yenn ci borom xam-xam wax ne tur boobu melokaan boobu couleur boobu moo jiitu ci doomu aadama
mais lu ci mën a am bu ñuy gënante du ñu gënante ci suñuy ay couleur peau yàlla lim ñu waxoon mooy inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum wallahu alam. kii day laaj mu ne ba xam ba borom bi subhanahu wa taala di sàkk aadama yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maanaam amoon na comme nekkoon ak biddéew wala sax comme ni ko ñenn ni turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko doon dendaleeg turu borom bi subhanahu wa taala ci aljanna ba xam loola lu wér la wala. am na xadis bu ci ñëw boo xam ne dañu wax ne bi aadama defee bàkkaar bi yonent bi alayhi salaam daf ko wax na ko na ñaan ci jaahu muhammad ci daraje yonent bi ngir yàlla jéggal ko xadis yooyu wérul xadis yi ci ñëw noonu wérul xadis bi ci wér mooy bi yonent bi alayhi salaam ne waxee ne moom nekk na yonent fekk ne aadama mbind bi ko yàlla bind sax pareegul loolu Cheikh Islam nee na li muy tekki mooy al wujudu taqdiri laysa al wujud al kawni parce que wujud ñaari wujud la muy existence ñaari existence la ñenn ñi koy jaxase ñooy faral def njuumte yu rëy mooy amuk mbir ci lawxul mahfuz amuk mbir ci bind gi ko yàlla bind ci lawxul mahfuz li may waaj a wax nii li may waaj a wax fii ak 2 minutes yàlla bind na ko ba pare yàlla xam nañ dinaa ko wax mais waxaguma ko existence boobu ak existence bii ñuy dund nii bokkul ñaar yu bokkul la léeg-léeg ñaar nit ñi yooyu la ñu confondre mooy ne yàlla subhanahu wa taala defoon na ni dinaa toog fii def conférence bi fekk ne bindagul aadama loolu su ma ko waxee dëgg la wala du dëgg kon man def naa conférence bi laata yàlla di bind aadama gars yi ne ma foo jaar man leen lu am la samay xar baax la fekk ne def naa conférence bi laata yàlla di sàkk aadama mooy ci li yàlla dogal ci mbindug yàlla ci xam-xamu yàlla mais ci li am ci sama jëmm ak sama dund maa ngi koy soog a mën a def ndax du mën a nekk yonent te yàlla sàkkul aadama nit ñi ne fi ndax laata yàlla di sàkk aadama nit ñi defi ne yonent amagul woon kon naka la fi nekkee ñu ne ab yonent la bu fi ne amul sax sens moo tax xadis yooyu ñenn dañ koy jël di ci xaabaabal yu ci bëri ay xadis mawdua la du sa xadis daif mooy xadis boo amul cosaan ci sunna beneen bi ci des mooy léeg-léeg déggin bi ñu koy jox du nekk bu baax te yonent bi alayhi salaam saxal ay ngëneelam soxlawuloo pour di jëfandikoo ay xadis yu wérul pour def ko saa boo demee ba àgg ci di jëfandikoo ay xadis yu wérul rek xamal ni xaabaabal ci nga dugg da ngaa dugg ci xaabaabal muy jox ko cër bu weesu bi ko yàlla jox te loolu la doon tere saxaaba yi bi mu gisee ay nit tàmbali di ko tagg di wax ngëneelam ak yooyu daf ne leen bu leen di ëppal ci man comme ni nasaraan yi defoon ci Isa ibnu Maryam jaamub yàlla laa di yonentam yemale leen ma foofu balaa ak xaabaabal di ci am wallahu alam. barakallahu fiikum kii lay laaj mu ne comme njabootu aadama yi ñoom dañoo war gëm borom bi subhanahu wa taala te dafa mel ni franc-maçon yi ñoom iblis la ñuy jaamu ba xam aw jullit mën naa nekk franc-maçon. bon man du ma faral di bëgg di tudd ay tur noonu comme parce que boo commencé di wax di tudd ay tur léegi mu commencé jur yeneen ak internet bi léegi gars yi ay buzz lañ bëgg kuy wax yenn wax yi di xaabaabal di xotti mais yooyu du sama méthode te yarewuñ ma noonu ci xam-xam tamit mën nga wax mbir junj ko wax li nga ci war a wax mettre nit ñi en garde leeral te du jar ngay toog di tudd ay tur voilà ku mu neexoon chaque jour ngay toog di wax loo xam ne luy choqué nit ñi la boo ko doon def boo ñëwee da ngay def fii conférence nit ñi dinañ fii dina fees ba taliba parce que yooyu la nit ñi bëgg léegi mooy di wax ay wax yu garaaw muy def ay buzz mais loolu amul njariñ wax pour rek wax joo xam ne wax ju jéggi dayoo la mu neex ñenn ñi te du jur njariñ amul njariñ wax ci yar ak teggin wax ci xam-xam ak ci xel xam tamit niveau bi nga toll nga waxe foofu te bañ di xotti di xaabaabal di dem voilà ay société secrète am na fi yu bëri yoo xam ne bi mu tudd mi ngi ci ak yeneen am nañ ay doxalin borom xam-xam yi jàngat nañ ko wax nañ ci jullit daal jullit la war a doon jullit bu set bu sell nekk jullit jébbal boppam yàlla sori lépp loo xamante ni wooteb seytaane la noonu lay tontu loolu bu ko jullit doonee dootul nekk leneen lu dul jullit leneen luñ koy woo lu dul l'islam du ca nekk voilà loolu laay wax te société secrète yooyu ku nekk xam na ni taxawul ci l'islam ci satanisme la taxaw ñi ca nekk ñëpp ay jaamu seytaane lañ donte au début mën nañ la wax ne la mën nga nekk jullit ñoom dañuy wax sax ne nit ki bu nekkul ku gëm yàlla du dugg ci suñu obédience mais li wér mooy ne boo àggee ci yenn degré yi di nga xam ne ndakate seytaane nga amal affaire mais day fekk boobu jot nga cee laxasu ba sori ci boobaa nag ci ngay soog a xam dëgg vrai visage u li nga xam ne ci nga dugg mais ñu bëri bu ñuy dugg ci def tàmbali bi ñu leen ci initié du ñu xam dëgg li ñuy dugg lan la voilà li ñu lay gëmloo rek mooy ñun terewuñ nit ki mu nekk li mu bëgg a nekk amul problème ñun dañoo am ouverture d'esprit xëy na am na nag nuñ déggee yàlla
jàpp ne mooy le grand architecte intelligence la mais du jëmm ju am ak yu mel noonu mais loolu du l'islam wallahu alam. barakallahu fiikum. kii dafay laaj mu ne ba xam jinne yi dañuy dugg aljanna su fekkente ni naam naka la ñuy dund ak ñun foofa. yàlla moo ko xam mais dañuy dugg aljanna ñi nekk ci ñoom jullit yàlla dig na leen aljanna dig ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñoom ay yéefar yàlla dig leen safara loolu am na ay textes yu ci ñëw ci quran ak ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam yàlla subhanahu wa taala wax na ci suratul ahqaaf kuréelu jinne bi nga xamante ne ñoo daje woon ak yonente bi alayhi salatu wasalaam wa iz sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una al quran falamma xadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin ñooñu dañ daje woon ak yonente bi alayhi salatu wasalaam déglu al quran bi nga xamante ni dem nañ ci asamaan si di fa jëlee ay information ñu dàq leen seen kilifa gi dañu leen am na lu xew bu ñu leen dàqee ci asamaan si tere leen ba du ngeen espionné information yi fay seen ni am na lu xew dem leen gëstu ji ko ñu tasaaroo ci kaw suuf wër ba de fekk yonent bi alayhi salaam mu nekk ci benn xur ci xuri màkk yi di jàng alquran ñu ñëw déglu ko am na ñu wax ne aaya boobu noonu loolu lay wax ak tamit suratul jinn ba léegi tamit ci loolu lay junj donte daje gi ay daje yu bokkul la daje na ak ñoom ci ay bërëb yu bokkul mais daje na ak ñoom gaaral leen l'islam ñu wax ko seeni doléance mu nangu ko ndax doléance yi dañ ko wax carrément pour nit ñi bañ leen di lor ndax dañ ne nit ñi dañ ñuy lor ci suñu mbir yoo xam nit ñi xamuñu ko léegi dañ bëgg nga wax ak ñoom ñu bàyyi lor giñ ñi lor ci la waxee ne moytu leen nangam ak sàngam ak sàngam balaa ngeen di lor seen mbokku jullit ci mbokku jinne yi voilà léegi nag fan lañ nekk ak man xaw ma ko mais daal bañ a wax ci seen mbir dara gaa yi dem fi seen kër yi commencé di gént ay jinne ak yooyu nag oustaz moo doon waxtaan ci jinne yi parce que nit ñi kii bi ñu am ci jinne dafa garaaw quoi kayit day naaw sax nga ni jinne da ngay gis ku am problème feebar am tuuti problème ñu ne jinne moo ko jàpp mës nañ ma cee indil benn waay mbokk bale Haroun xam na ci dara sam benn waay bu dëgër fit benn waay tux ay affaire am joint ba bopp bi wëlbatiku mu gàdd ko indil ma ko nee naa ko ruqiya lu ma xam ma jàng ko waaye ni ma xool rek mu jigi daal saa waay ma ne ñii kii moom luñ mbiram gaa yi wax ma man leen yéen a ngi soog a wax kii kenn du ko jàng kii da ngeen koy yóbbu ñu faji ji ko kii dafa dox ay joint maa nit ñi dañ gaaw ci jinne daal lu leen kii tuuti rek ñu ne jinne voilà loolu la quoi. waaw man de sama laaj yi may laaj foofu mooy sàng sa histoire bi nga doon nettali ci waa ji am na lu ci xaw a manqué daal mooy nu relation bi mujjee waaw ki lay laajte mu ne yan jumtukaay la ñuy mën a def pour moytu ñi nga xamante ni moom mooy pexeb seytaane. ala kulli xaal bi ci njëkk mooy seytaane bañ a yëkkati mbiram ba mu àgg fenn fi jox ko benn pouvoir bu mu amul ndax moom loolu la bëgg mooy li ñu jàngoon léegi ci aaya bi ndax fa zaaduhum rahaqan bi ñu waxoon ne innahu kaana rijaalun min al insi yacuduuna bi rijaalin min al jinn fa zaaduhum rahaqan borom xam dañuy wax ne loolu noonu day dellu ci bàkku ak yëkkatiku gi seytaane di yëkkatiku ci kaw nit ñi lu leen nit ñi di gën a ragal di leen foog fu ñu àggul moo tax kenn ci saxaaba yi dafa mës a toog ak yonente bi alayhi salaam tongoo ak yonente bi alayhi salaam ci benn waruwaay wi di dox ba mu yàgg mu faqastalu waa ji ne taisa seytaane torox na yonente bi alayhi salaam ne ko laa taqul taisa seytaan bul wax ne seytaane torox na ndax boo ko waxee day ngandulu ne voilà man sama kattan sama force la man maa leen faqastal même bu ci yoonam nekkulee da koy daal di jël neel allahu akbar tuddal yàlla boo ko tuddee seytaane day torox mais jarul lu jub rek nga ne seytaane la bu yàggee da nga koy jox pouvoir bu mu amul mooy bañ koo foog fu mu àggul yàlla seetaanuñu ak moom nit ñi bu ñu làqatoo ci yàlla wéeru ci yàlla insha allah seytaane mënul ci ñoom lu bari mais nag terewul ba léegi nit ki di moytandiku kémtalaay kàttanam xam ne ay pexeem ak fi muy jaar ci yow dafa bari ndax noonu boo xam ne daf lay gis te doo ko gis day mën a am ci yow daf lay gaaw a mën a jekku daf lay mën a gaaw a jekku loolu moo tax sax gaa yi léegi bu lëndamee ñiy ut ay lunettes yoo xam ne ak ay jumelles yoo xamante ni bi ay infrarouge la yoo xam ne dafa dañu lay mën a gis ci guddi gi ci lëndëm bi parce que da ngay gaaw a mën a jekku sa noonu mu nekk ci lëndëm moom mënu la gis te fekk na yow yaa ngi koy gis yàlla dafa ñu wax seytaan ne innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum loolu am nañu ko tu tekkee noonu ne yéen ñoom dañ leen di gis te yéen du ngeen leen gis wala ñoom fañ leen di gisee yéen du ngeen leen gis foofu loolu lu ci mën a am mooy kon ni mu lay mën a jekkoo dafay tar beneen bi mooy seytaane dafa am fu bëri fu mu mën a jaar ci ñun
ndax mooy li ñu waxoon bi mu gisee aadama yàlla sàkk ko mu nekk ci aljanna te muy dugg ci biiram di wër di génn fu ne mu dugg fa cheytaane noonu la ñu mën a duggee ndax dafay mel ne ngelaw moo tax yonente bi alayhi salaam waxoon ne inna cheytaana yajri min ibni aadam majra dam ni sa deret di dawee ci yow noonu la cheytaane di dawee ci yow kon dafa mën a sori ci yow loolu moo tax kon ala kulli xaal nit ki war di ko moytu bu baax mais li ci njëkk mooy di mustu yàlla ci cheytaane di mustu ci yàlla ci cheytaane di laab jéem a fexe nekk waayu yàlla neexoo ak yàlla defaroo sa diggante ak yàlla ngir yàlla aar la ci cheytaane loolu mooy sukkandikukaay bi ci gën a rëy beneen bi ci des mooy di muslu ci moom ak di ko moytu ak di moytu fépp foo xamante ni daal gis nga ni géew la boo xam ne moom moo fa ne ak ay gaawam nga moytu ko voilà loolu moom bu ko nit ki defee incha allah yàlla dina ko ci suturaal mais ci gën a mën a xeexe cheytaane mooy xam-xam bu mucc ayib xam-xam bu mucc ayib moom ci cheytaane gën a ragal bokk na ci naam waaw laaj bi dafa am relation ak tontu bi nga tontu léegi dafay laajte ba xam maanaam dinañ jaadu wala dina dugg ci bunt boobu saa ñu waxee cheytaan di nga laanahullah maanaam ba xam loolu da koy kii woon déedéet du nekk loo xam ne day nit ki di tàmmal boppam di def laan yonente bi alayhi salaam dafa ne laa yambagi lil mu'min an yakuna laanan jullit warta tàmmal boppam di laana ci làmmiñam di jëfandikoo baatu laana moo xam nit la wala du mën a doon moo tax kenn ci saxaaba yi nee na bi ma déggee yonente bi alayhi salaam mu wax loolu ci laa bàyyee di rëbb wala may ŋàññi dara ci sama làmmiñ ngir bañ ko tàmmal sama làmmiñ yàlla rëbb na ko ndax rëbb boobu ci yàlla la jóge moom yàlla mu rëbbal ko boppam ne laanahullah léegi nag loolu du tax yow foo ko tuddatee rek nga ni iblis laanahullah cheytaan laanahullah di jëfandikoo baatu laana loolu nit ki du ko tàmmal làmmiñam mais léeg-léeg yenn saa yi bu ko wax ji laajee nga leeral ne comme yàlla da koo rëbb nga bëgg ko leeral ci ni nga ko waxee ak ñaawteefu xëy na mbir boo tudd ci moom nettali ko nga teg ci ne laanahullah loolu mën na nekk moo tax yenn ci borom xam ne di wax ne di woote di ñaan laana ci nit wala ci cheytaane nit da koy def ci sabab boo xam ne xëy na moo tax mu war koo mën a def mu def ko comme yonente bi alayhi salaam tamit noonu la defoon daana ko doo gis fu muy tuddee dara di ci teg chaque fois laanahullah bu tuddaan cheytaan du wax laanahullah nekkee wuñ ko fenn ci ay xadisam yéefar yi fi ne woon daawul def fu mu toll di leen tudd naan laanahumullah donte yàlla laana na ñi nga xam ne ñooy yéefar yi ci alquran ñim daan rëbb mooy ñoo xamante ne dañoo def lu tax mu rëbb leen comme niñ ko nettale ne qanata rasulullah sallallahu alayhi wasallam shahran yal'anu wala yad'u ala ri'l wa dhakwan alladhina qatalu alqaraa aw alqurra yonente bi alayhi salaam julli na di xunut lu tolloog weeru yàlla di ñaanal ñaari kër ci këri arab yi yoo xam ne dañoo ñëwoon ci moom ne ko dañoo bëgg a tuub bëgg nga boole ñoo ko ay gaa yoo xam ne dañuy jàngal alquran fañ dëkk mu jël ci saxaabaam yi daan nekk ci jàkka ji nekkoon ci ahlu suffa nga xam ne seen yitte mooy bu bëccëgee ñu dem ci àll bi gor ay garab ut ay matt ñëw jaay ko ci marché bi di ko dimbalee ñi ñàkk ci Madina di dimbali fuqaraa yi bu guddee ñu nekk di jàng alxuraan ak julli loolu moo doon seen liggéey mu recruté ci ñooñu 70 juróom-ñaar fukk boole leen ak gaa yooyu ñu dem ba ci yoon wi rey leen loolu da koo metti woon alayhi salaatu wasalaam metti boo xam ne saxaaba yi nee nañ mosuñu gis lu ko mettee noonu mu julli lu mat weer di ñaan yàlla ci ñi def jëf ju ñaaw jooju xeet yu mel noonu lu mën a nekk la naam kii dafay laaj mu ne nag nga ñu mën a expliquer ni seytaan yi li ci bëri buy dugg ci diggante maanaam ñaay waaye dencante lay dugg nga ñu mën a expliquer maanaam ëpp lu mu yàq ci diggante waaw jëkkër ak jabar lay kii na loolu bokk na ci ay jubluwaayam yi gën a màgg maanaam yàq ci ay diggante rek diggante nit ñi seen diggante moo tax yàlla ne woon wa qul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytaana yanzagu baynahum inna shaytaana kaana lahum aduwan mubina waxal sama jaam ñi ñuy wax ju rafet ndax cheytaane dafay yàq ci seen diggante yanzagu baynahum cheytaane day dem fale am lu mu tàbbal ci xolu kii lenn fexe daal ba indi ay jiixi jaaxa ci ay diggante loolu bokk na ci ay yitteem yàq ci diggante nit ñi moo tax nit di war di moytandiku di jéem a fexe am dënn bu set ci digganteem ak ay mbokk jullitam ak rafet njort ci digganteem ak ay mbokk jullitam ndax léeg-léeg yu bëri léeg-léeg cheytaane moo koy def sa xol fekk amul du réalité du dëgg ba ci sax léeg-léeg yenn xuloo yi ngay gis ak yenn yu ñàkk solo yoo xam ni bu ci nit ki moytu woon tuuti rek jël tuuti recul tey def ndànk xam ne jaru ko mais cheytaane mooy ñëw am lu mu def ci sa xol pompe ko am lu mu def sa dënn ba ay diggante yàqu bu ko defee mu am li mu bëggoon te diggante yoo xam ne daanaka ci yàlla la juddoo ci yàlla la sosoo
ci xamante ci lu baax la juddoo ci la sosoo loolu caaxaan waru koo yàq mais léeg-léeg seytaane dina ñëw dox ci fexe ba yàq ko loolu moom ci moo tax yonent bi alayhi salaam ne woon fen ngeen baal ma ci wax ji wax lu dul dëgg bokk na fi ñu ko mayee sax nit ki jóg di defar diggante ñu yàqu laysa alkadaabu alladi yuslixu bayna annaas fa yaqulu xayran aw yanmi xayra ki nga xam ne day jóg di dox ci ay diggante di defar diggante nit ñi la muy wax ci lu baax loolu di yokk ay wax sax di ko defaraat kenn du ko tuddee fen mais à condition que mu nekk muslix léeg-léeg nag mufsid mooy jóg ne moom muslix la di wax lu kenn xamul ne moom muslix la mooy yàqkat mooy tuddee boppam defarkat mais bu dee defarkat la duñ ko bindal bàkkaar wax lu dul dëgg seytaane bi mu woowee gaawam yi di leen laaj liñ def liñ réussir ci ay mission ku ne di wax kii naan topp naa ko ba mu naan sàngara topp naa ko ba mu njaaloo kii ne topp naa ko kenn ci ñoom moo ñëw ne ko damaa dugg ci kër fekk jenn waay ma nga jaaxaan ak soxna sa ñuy waxtaan xëy na sax ma nga tegoon ginaar ga di waaj a ñor nee na ma ñëw dugg seen diggante ba ma fay jóge ba yaa ngay naaw kudd ci noir yeeg mu ne ko yow ñëwal toog fii félicitation léegi loolu li muy tekki mooy li yàlla waxoon ci shayatin yi leen ñu doon jàngal nit ñi ci yàq yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawji mooy lu ñu tàqalee nit ak ka muy àndal zawji foofu mën nga ko tekkee soxna comme mën nga ko tekkee nit ka muy nekkal rek ndax zawji mooy ashakila wala ashakl mooy ki nga xam dafa nuroog yow bokk ak yow ngeen di ànd seytaane bokk na ci yitteem yi nga xam ne moom lay nekkee ci nit ñi mooy yàq ay diggante rawatina diggante jëkkër ak jabar ndax bëggul ñu meññ ci kaw suuf meññeent mu baax da koy déranger peuplé bi ñuy peuplé kaw suuf ci anam bu set ci biir sëy yi ci këru sëy yi loolu neexul seytaane gaa yaa ngi caaxaan ak def lu bon ñooñu moom da leen di may jàmm naan leen waaw góor ñii naan dañuy dem ci imaam yi ñu takk leen ay sëy ut ay jigéen yu baax ay soxna yu baax yor leen ci njub yor leen ci lu baax ba ci ay doom juddoo nekk meññeent mu baax ñu yar leen ñooñu ñooñu ñëpp dañuy déranger seytaane li muy njëkk a def mooy obstruer seen naissance fexe ba du ñu am sax mooy gaawu seytaane yi fi nekk di jéem a réduire la population mondiale te population bi leen gën a déranger mooy bu musulman bi bu jullit yi bu islamique bi ñi ngi def lu ñu mën pour réduire leen ci infertilité bi nga xam dañ koy tasaare ci kaw suuf ci ni ñu yàqee suñu dund gi yàq suñu dund ci façon yu bari ba dund doomu aadama léegi dafa yàqu doomu aadama yi dañoo fragile góor ñi ñu ci bari ci ñoom ci wàllu ngóore dañ cee néew doole ñi ci taneekas néew sax liy jóge ci ñoom di dem ci soxna si ba mu mën koo fécondé sax lu ci bari baaxatul léegi amatul njariñ soxna yi tamit seen njurukaay yi yàqu na ba léegi ñu ci bari ci ñoom tamit la yàlla xam doy na léegi loolu yépp am na ñu ciy liggéey bu rëy boo xam ne ñooy yàq di polluer suñu dund pollution bi nga xam ne mu lañ polluer àdduna bi loolu bokk na ci te ñun ci pollution la ñuy dund te ñu bari ci ñun xamuñu ko li ñuy tuddee nii ay modernisme ak ay wàllu technologie nii lu ci bëri daf ñuy lor di ñu sànq alimentation bi ñu fi indil ci alimentation bi nga xamante ni ñu tuddee l'industrie agroalimentaire bu bees bi ñu xewal léegi indi ko fii bàyyi bu traditionnel bi fi nekkoon surtout ñun africains yi nga xam ne roy dàq lañ surtout Sénégal fii léegi gis nga grande surface yi fi commencé ñëw dama koy jooytu fu ma toll bis buñ dofloo ba ñu monopoliser suñu dund gi yàqu nañ voilà ñooñ dañuy ñëw fii jël ñaari kuréel en otage ñenn ñi mooy producteurs yi ñi ci des mooy ñi nga xam ñooy consommateurs yi producteurs yi dañuy ñëw imposer leen seen i prix ngay liggéey pour ñoom nekk seen jaam di leen liggéeyal loo ratt ci meew ñu jënd ko ñoo lay imposer prix bi leen neex loo bay ñu jënd ko ñoo lay imposer prix bi leen neex jël ko jaay transformer jaay ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ñun ñi di consommer transformation bi dara baaxu ci ay naxee mbaay la parce que liñ ñuy jaay ci produit industriel yi nga xam moom la ñuy dundee di ci lekk lu ci bëri ay lor mi ngi ci te ñun duñ ko xam nañ delluwaat suñu bisaab beeg suñu buy bi baax na de gars yi fi lañ koy bàyyi topp kadi yi jiital kadi yi dugg ci les grandes surfaces yi di duy rek produit yi di duy di jaay ne léegi dama aisé quoi bien gaare sa oto yore sa kadi duy ko ba mu fees produit daanaka ay mbalit rek nga ciy def ay mbalit te am nañ yu bëri ci nature bi loo xamante ni ci lekk gu sell goo xam ne xëy na yàqoogul parce que ñun Afrique ak gaa yi yàq gi ak seegu fi trop européens yi ci boppam ñi ngi tiit ci li fa gaa yi di indi bëgguma leen tudd mooy xaw ma sax astaghfirullah bala ma naan Yaajuuj ak Maajuuj bon ci tur rek laa koy wax ndax yàq gi ñu yàq ci kaw suuf seen yi nga xamante ne bi dañ ko fay indi ci ay blé ak ay mboq yoo xamante ni dañ ko transformé mu nekkatul lu naturel ñu jël ko tasaare ko ci àdduna bi Afrique mi ngi fiy ñëw am na benn waay boo xamante ni
moom Microsoft bëgguma tudd turam fii la fi wax ne xaw ma may na ñaata xaw ma milliards de dollars ci xaalisam daf ciy dimbali nit ñi ñëw Afrique nekk fu mel ne Kenya li mu fiy développé du lenn lu dul OGM yi nga xam ne moom lay ci lay gëstu wàllu ay OGM ak ay fécondation yu mel noonu ci lay gëstu te seen i pexe bu sottee dinañ xam ne ñooñu doxuñu jàmm mais malheureusement lu ëpp suñun dañuy nelaw duñ ko yëg duñu xam dëgg-dëgg yàqate gi nga xamante ni moom la gars yi di togg ci suuf duñ ko yëg lu dul bu demee ba jël benn ampleur bi voilà OGM yooyu nga xamante ni mexicains yi ña ngay jooy parce que firme bi nga xamante ni bi moo koy yor tey ci àdduna bi domine secteur boobu dafay xam nga semence lu mel ne semence yonente bi alayhi salaam dafa waxoon ne annaasu shuraka fii salaata xaw ma la waxoon xam nga xadis salaata la waxoon wala arbaa salaata la waxoon am na yoo xam ne kenn mënu ko monopoliser ñëpp ko bokk gàncax gi fi yàlla def mënoo jël mboq ne mboq maa ko moom kenn sañu koo bay te jaayuma ko xam nga loolu kenn mënu ko su ma la jaayee mboq nga bay ko mboq bu ciy juddoo ñemewoo ko bayaat da nga war a ñëwaat ci man ma jaayaat la semence noonu loolu léegi loolu moo am ci àdduna bi mooy dañuy defar ay OGM yoo xam ne da ngay jël benn mbir am loo ci transformé ne yaa ko moom breveté ko ci sa tur jël ko jaay ko nit mu ji ko mu meññ mu daal di góob mboq mi jaay ko ñëwaat ci yow ne la jaayaat ma lu ma ji gàncax gu ma ji mooy la mu jël jaay ko lekk xaalis bi ñemewu cee jël di ko jiwaat ci suufu yàlla si fan la nit ñi jëm te boo dendeeg nit tool moom taqewu ci waxewu ci sa mboq OGM boobu dafay envahir mboqam moom daf koy infecté wàllu ko bu ko wàllee am lu ca rax looy gën di bay sa mboq di gën di rax ay mboq yoo xamante ni ci mboq waaja la jóge dañuy jékki-jékki yónni seeni technicien ñu ñëw ci sa tool am luñ ci jël dem yóbbu ko seen laboratoire xool ko buñ ci fekkee benn doomu mboq boo xam ne ñoo ko moom ñu porter la plainte traîner la ci tribunaux yi daal di lay indil problème boo xamante ni ci ngay doxee fayit léegi loolu nit ñi toog di ko seetaan nit ñëw na fii nii Kenya fii di ko fi développé bis bu sottee ñun Afrique fii ci misère la ñuy deewee te yooyu ñuy jaay nit ñi dara baaxu ci parce que OGM yooyu ñuy jël li yàlla sàkk ba noppi def ci lim ci war a def mu baax ci suñu dund suñu organisme ñoom ñu jël ko transformé waat ko def ci ay transformation yoo xam dafay perturber ñun suñu ni ñu yàlla bindee woon fonctionnement wu yaram da koy dofloo carrément bu ko defee cellules yi jaar ni yi jaar na li après da ngay gis jékki-jékki gis ci doomu aadama yi xeetu feebar yoo xam nit ñi xamuñu ko woon fekk ci yooyu la jóge mais am nañ seen i soi-disant scientifique yoo xam ne dañoo rëy làmmiñ ñoom ñoo dominer médias yi ñoo fi nekk di leen defal propagande ku jug di jéem a yee nit ñi ci ne li ñuy jaay ni baaxul ñu gaaw rëq sa ndigg ruiné la fexe ba yàq sa image ci àdduna bi wane ne yow li ngay wax xamuloo ko léegi moo tax nit ñi war nañ yeewu ci loolu li ñuy wax mooy jamono ji ñu nekk jamonoy seytaane la dafa am benn xadis moom xadis bu wérul ba ma koy leeral bu mu leer bu baax xadis bi daf ne sa yati ala nnaasi zamanun hum zi'ab man lam takun zibun akalatuhu zi'ab dinañ dem ba jamono ay till fii ne ku nekkul till yi lekk la ñu ngi ci jamonoy till xaw ma nag ba xam dañuy nekk ay tillam déet mais nañ uti ji solution ay till fi ne di matt tànk nit ñi di lekk voilà jamono ju ñu nekk jamono ju doy waar la li ñuy def mooy di ñaan yàlla sàmm ñu yàlla musul ñu yàlla taxawul ñu boppam yàlla aar jullit ñi aar l'islam yàlla am na ci loolu kàttant yàlla am na ci loolu mën-mën yàlla na ko yàlla def hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain